لكل شيء وفاء ونطفئه. حديث 23. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه كان يقول إن المصلي لا يصلي صلاة وما فاته وقتها وما فاته من وقتها ولما فاته ولما فاته من وقتها ولما فاته من وقتها أعظم أو أفضل من أهله وماله. قال يحيى قال مالك من أدرك وقته وهو في سفر فأخر الصلاة ساهيا أن ناسيا حتى قدم على أهله أنه إن كان قدم على أهله وهو في وقته فليصلي صلاة المقيم. إن كان قد قدم وقد ذهب الوقت فليصلي صلاة المسافر لأنه إنما يقضي مثل الذي كان عليه. قال مالك وهو الأمر هو الذي أدركت عليه الناس وأهل العلم في بلدنا. وقال مالك شفق حمرة التي في المغرب فإذا ذهبت الحمرة فقد وجدت صلاة العشاء والعشاء وخرجت من وقت المغرب. وحديث نعم أقل بنتو بوم وجد سمنتو 24. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر أغمي عليه فذهب عقله فلم يقضي الصلاة. قال مالك وذلك فيما نرى والله أعلم أنه قد ذهب. فأما من أفات في وقته فإنه يصلي. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نيجي تاملوات سنوب جتاي ليغا خامني موم lañ baxo jatayo di ci waxtane muwatta'ul imam Malik ñu koy tambalé ci sant borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tollon ci buntu ma jaa fi tafsir duluki shamsi wa ghasaq al-layl buntu bobu mom la nonu la el imam Malik tudde buntu bi ما جاء في تفسير دلوك الشمس وغسق الليل. دلوك الشمس وغسق الليل نك القرآن دكو تد دني أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل لن موي دلوك الشمس أك لن موي غسق الليل لمي فري دايما ني لولو تاخ الإمام مالك عندي بنت بي ndax دلوك الشمس غسق الليل دفا أم jokkolo ak waxtu julli ndax duluku shamsi ghasaqul layl lépp ay waxtu la waxtu yooyu nag mooy yan waxtu dëgg mu andi ci xadis bi nga xam ne mooy xadisu yaxya al-laythi imam dongab imam Malik an Malik yaxya al-laythi mooy nettali jële ci al imam Malik an Nafi' mawla ibn Umar ñoom ñëpp xam nañ leen ndax waxtaane woon nañ leen ci jotaay yu weesu Naafi' dongam Abdullah ibn Umar la moo tax xadis bi it mu nettali ko jële ko ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wa an walidihi wa an as-sahabati ajma'in nee na kaana yaqul duluku shamsi mayluha dafa firi duluku shamsi ci waxi Abdullah ibn Umar nee na duluku shamsi suñ ko waxee day mooy jëngar bi ku jant bi mooy zawal mooy ñun liñ daa tudde az-zawal mooy waxtu wi nga xam ni ci la tisbaar du jot mooy su jant bi weesoo digg asamaan si jëm sow nee na suy doog a weesu digg asamaan si jëm sow loolu la ñuy tudde duluku shams am na ñeneen nag ñu firee duluku shamsi ghurubu shams mooy sowuk jant bi am na ñu ne duluku shams mooy sowuk jant bi moo tax ñuy jàpp ni duluku shams
mooy day boole ñaari julli day boole tisbaar ak takkusaan naam waaye ibnu omar abdullah ibnu omar radiallahu anhu as-sahabiyul jalil moom nee na duluku shams suñ ko waxee liñ ci jublu mooy waxtu julli tisbaar waxtu bi nga xam ne ci lañ baaxoo julli tisbaar ndax ñëw na ci xadisu jibril yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis jibril bu siiw boobu junjoon nañ ko ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne jibril day bi muy ñëw ci man boobaa daa fekk mi ngi ñëw li duluki shams ataani jibril li duluki shams ginnaaw bu jant bi jengar bi ko fa salla bi zuhra ci la ma jiite tisbaar kon day wane ne duluku shams mooy az-zawal mooy ginnaaw bu jant bi weesoo dugg asamaan si rek su koy doog a weesu nga xam ne ci la tisbaar di jot nee na loolu mooy duluku shams laam danay firee baat ginnaaw dana aqimi salaata li duluku shams laam googu borom xam-xam yi nee nañ li muy firi bari na lool laam li muy firi ci arab daa bari waaye fii liñ ci jublu mooy ginnaaw bu zawal jotee na nga julli ginnaaw bu zawal jotee waaw te loolu li muy ñëw ci maanaam laam bari na luy wane ni laam danay ñëw li ñu jublu ci baada kon duluku shams Abdullah ibn Omar firi na ko fii firin boo xam ne mooy tisbaar la ci jublu am na ñeneen ñu ko firee ñoo xam ne dañ ko firee sowuk jant bi waaye ñu ni kon day boole ñaari waxtu aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqil layl ghasaqul layl mooy guddi ghasaqul layl moom danañ ci dikk mooy suñ demee ba lëndëmu guddi gi muur leeraayu bëccëg bi loolu mooy ghasaqul layl ñu ne ghasaqul layl moom mooy boole timis ak gee mooy dugal timis ak gee xam nga li wane ni laam danay tegtale ginnaaw ci gisug jant bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi laam googu mooy ginnaaw buñ ko gisee suumu na ngeen woor li ru'yatihi yaani baada ru'yatihi ginnaaw bu ngeen gisee weer wi su ngeen di dogit di wori ni ngeen bàyyi ba gis ko baada ru'yatihi kon laam danay tegtale baada comme niñ ko misaale ci xadis boobu fii it laam gi baada lay firi kon na ngeen julli tisbaar ginnaaw bu zawal jotee na ngeen julli timis it ginnaaw bu timis jotee xasaqu layl mooy su guddi gi dugg su lëndëmu guddi gi duggee su boobaa ci ngeen julli timis mooy ginnaaw bu jant bi sowee waaw loolu mooy alxasaq mu ñëwaat ci beneen xadis fii Abdullah ibn Omar ay waxam la firee duluku shams te moom mooy jëngar bi ku jant bi te mooy zawal mu andiwaat beneen xadis daal ne xaddasani an Malik kan moo ko nettali mooy al-Lays da koo jël a Yaxya al-Laysi boobu Yaxya al-Laysi moo ko nettali an Malik jële ci imam Malik an Daawud ibnul Xusayn jële ci ku ñuy wax Daawud ibnul Xusayn Daawud ibnul Xusayn ibnu Ma'in nee na kuñ daan nangu xadisam la boroom xam-xam bu mag la woon waaw Daawud ibnul Xusayn al-Ajli it nee na siqa mën nañ jël xadisam ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne it wax nañ ni moom ku ñu nangu xadisam la moom Daawud ibnul Xusayn am nañu ko tuumaal nag am nañu tuumaal Daawud ibnul Xusayn ku mel ne Abu Xaatim nee na moom dëgërut da dese naa dëgër da laysa bi qawi loolu waxin la ci ni xam-xamam eggul fenn fi waaye Abu Xaatim dani waaye li ko dimbali rek mooy li Malik nettali ci moom nee na li ko sowe moom Daawud ibnul Xusayn mooy li Malik nettali xadisam ndax Malik kum tudd nettali sa xadis rek loolu day tegtale ne yow mii kilifa nga koo xam ne yayoo nga ñu jël sa xadis loolu tawsiq la waaw ndax Malik dafa taraloon daawul tudd ci téeram bi ku dul koo xam ne
dëppoo nañ ni wala koo xam ne daal am nañ yaakaar ni moom waxam lu wér la waaw siqa rek lay nettali moom Malik waaw ndax da daa taral ci ñim daay jële xadis waaye su fekkee tudd na Daawud Abu Xaatim nee na tudd gi ko imam Malik tudd day moo ko sowe xam nga Daawud li tax ñenn ñi di ko xaw a jam mooy pas-pas lañ ko ci parlo pas-pas lañ ko jam waaw dañoo jàpp ni moom dafa gëmoon li ñuy tuddee fikratul xuruj daa bokkoon ci xawaari ji ñuy tuddee al xawaari ji xam nga xawaari ji mooy ñi nga xam ne ñoom dañ daa yéefar loolu ñu bari ci ay jullit ñi ñoo ñoom dañoo jàpp ni def bàkkaar génn sa bopp ci lislaam ku def bàkkaar rek génn ci lislaam waaye takfir bi dem loolu bokk na ci seen gëm-gëm yi gën a rëy alxawaarij ñoom dees na tudd sax incha allah ab xadis boo xam ne jëm na ci ñoom su boobaa danañ gën a leeral seeni gëm-gëm waaye yoon la woo xam ne dafa wuuteeg yoonu ahlu sunna wal jamaa waaw xawaarij yooyu nag moom dañ ko daa tuumaal ci ni moom da cee bokk moom Daawuud ibnul Xusayn xam nga xawaarij yi ñoom ay niti bidaa lañ nitu bidaa nag boroom xam-xam yi dañ ci daa wuute ndax warees naa mën a nettali xadiisam nit koo xam ne daa gëm ay bidaa mooy dafa gëm bànneex wala pas-pasam bokkut ak pas-pasu ahli sunna wal jamaa ñooñu la ñuy tudde nitu bidaa mooy boroomi bidaa mooy bidaa xam ngeen ni mooy ku sos yoon woo xam ne amu ca dalil loo xam ni dëppoo wut ak yoonu jaamu yàlla woo xam ne dëppoo wut ak lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mu ñëw ci alquran ak sunna ku sos leneen lu mel loo xam ne moom da koo jàppe ne lu ñu war a jaamoo yàlla la boole ko ci lislaam boole ko ci sharia boole ko ci li ñu war a jaamoo yàlla te amu ca cëslaay ñooñu la ñooy niti bidaay ñaari ki koy gëm bakkan rek ci la ko mën a teg ndax luñ tegul ci dalil rek mooy ci bakkan la teg waaw mooy asxaabul hawa naam moo tax alimam Malik daana wax naa deesul jël xadiisu borom bidaa xadiisu saahibu hawa borom ku topp bakkanam ku topp bakkan mooy koo xam ne du topp dalil kuy topp dalil nag nga xam day topp tegtal nga xam ne lu muy wax da koy teg ci alquran ak sunna kooku dañ koy jàppee koo xam ne moom dalil mooy kilifaam waaye ku dul kooku rek bakkanam mooy kilifaam mooy li mu bëgg lii la bëgg lii ko neex lii daal moom laa gëm waaye du am benn cëslaay lu dul loolu kon dañ naan kon bakkanam la topp rek parce que loolu la bëgg looloo ko neex ñoom noo tax ñu leen daa tuddee asxaabu hawa naam te nit nag dafa war a topp dalil waaye warta topp bakkan wanaha nafsa anil hawa hawa boobu nag nu ne lañ koy layale léeg-léeg am na ñoo xam dañ koy layale suñuy baay ci lañ leen fekkoon ñii naa suñuy maam lañ ci fekkoon ñii naa leneen ak leneen waaye doo gis rek mukk ñu laye daan ne lii kat moo dëppoog sunna wala lii moo dëppoog alquran koo xam ne day laye leneen lu dul sunna ak alquran kooku la ñuy tuddee boroomi bidaa ahlul bidaa nag imam Malik dafa taraloon ci ñoom waaw nee nañ nettali nañ ci ni al imam Malik daa bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo gisoon ni boroomi bidaa kenn wërta nettali xadiisam ndax nee na xadiisam saa yoo ko nettalee day mel ni da nga koo far ci lim nekk comme que nangu ngaa jël ci moom rek kon nit ñi mën nañoo jël ci moom bidaay moo tax moom da daa tere ñuy nettali xadiisu borom bidaa naam Daawud ibnul Xusayn nag Daawud ibnul Xusayn borom xam-xam bu mag la woon wax dëgg moom dañ ko daa tuumaal ni daa gëmoon ay bidaa mooy daa gëm alxawaarij borom xam-xam yi wax nañ ne ñi nga xam ne dañoo gëm ay bidaa suñuy nettali xadis benn seeni bidaa nekk bidaa yoo xam ne ak weddi yàlla da caa nekk bidaa mukaffira nga xam ne weddi yàlla da caa nekk waaw koo xam ne daa gëm ni am na keneen ku yàlla ku dul yàlla am na ci rafida yi ñoo xam ne dañoo gëm ne Ali ibn Abi Talib yàlla la loolu bidaa mukaffira la ñoom li ñu gëm da leen di génn ci lislaam wala borom bidaa yi nga xam dañuy gëm ne yàlla daal am na lu mu xam waaye détails yi xamu ko yàlla xamul yu sew yeeg yooyu am na daal yàlla loo xam ne xamu ko
xata bi kulli shay'in ilman kooku bidaa bi mu gëm da koy génne ci lislaam parce que dafa weddi melokaanu borom bi subhanahu wa taala bidaa mu kaffira moom képp koo xam da koo gëm kooka dañ naan deesul jël xadis ndax dafay bokk charte ci yi ñuy charte yi nga xam dañ koy charte ci nettali xadis mooy ñu nettali ko ci jullit te moom du jullit parce que lim gëm ak weddi yàlla la su ko defee nag mu des koo xam ne bidaa nekkul bidaa bu koy génne ci lislaam ki nga xam ne bidaa bi mu gëm nag génnewu ko ci lislaam ndax mën nañoo nettali xadisam waxi borom xam-xam yi bari na ci am na ñu ne su fekkee day koo xam ne bidaa ba day bidaa boo xam ne da cay woote kooku kenn warta jël xadisam waaye su fekkee wootewu ca mënees naa jël xadisam am na ñu wax loolu kuy woote ci bidaam mooy koo xam da koy siiwal di wax leen kaay leen gëm bidaa bii ma gëm nga xam ne da koy siiwal di ca woote danañ kooku kenn warta nettali xadisam waaye su ko wootewut mën nañoo nettali xadisam am ñoo xam ne dañ ne déedéet bidaa su fekkee yàlla dafa dogal bidaa bi kat demee noo xam ni moom day araamal ci moom wax lu du dëgg kon su boobaa mën nañoo jël xadisam ndax xadis liñ ciy bañ rek nga wax lu amul waaye su fekkee moom bidaa bi da koy tere wax lu amul comme lu mel ni Daawud ibnul Xuseyn mi am nañu wax imam Malik ni ko waa yow lu tax ngay nettali ci Daawud ibnul Xuseyn ak diw ak diw am ñu ko tuddal mu ne leen moom day wala ñoom day nit daanu ci kaw jóge kaw asamaan daanu ci suuf daal di faatu moo leen gënal wax lu amut moo di ni ñoom seen gëm-gëm da caa bokk ni soo waxee lu amut mooy génn nga ci lislaam waaye takfir bi dem ñoom ku wedde xawaari ji saa yoo fenee mooy génn nga ci lislaam saa yoo waxee lu amut génn nga ci lislaam kooku nga xam ne nag noonu lay moytoo wax lu amut te ñun wax lu amut rek la ñuy bañ ci xadis kon wax dëgg mën nañoo jël xadisam am nañu wax loolu kon su fekkee moom daa bokk ci gëm-gëmam ni wax lu amut moom da koo araamal ci boppam kooku mën nañoo jël xadisam te xawaari ji noonu lañ mel moo tax borom xam-xam yi nettali nañ ay xadis ci yenn ci xawaari ji waaw nettali nañ xadisul xawaarij waaw al imaamul Buxaari am na ñu tudd ñoo xam ne ci xawaarij la bokk nettali na seen xadis waaw am na kuñ tudd soo xam ne sax ci murji'a yi la bokk nettali na xadisam donte borom xam-xam yi layal nañ ko waaw comme lu mel ni Imraan ibnu Xaati su ma juumut moom bokkoon na ci xawaari yi nga xam ne sax dañ doon tagg Abdurahman ibnu Muljim mi nga xam ne moo faat Ali ibn Abi Talib radiyallahu an Ali ibn Abi Talib moom moomu doon na ko tagg yaa darbatan min taqiyin ma urida biha illa ma arada biha illa li yabluga min dil arshi ridwana nee na dóor bi nga xam ne moom la ibnu Muljim dóor Ali ibn Abi Talib ba faat ko daal ngërëmul yàlla rek la ci am subhanallah xoolal wax ju rëy jooju waaw ku mel noonu naka la al imaamul Buxaari di nettali xadisam am nañu ne al imaamul Buxaari dafa nettali xadisam ginnaaw bi mu tuubee ginnaaw ba génn na ci am ñu ne déedéet njëkk muy dugg ci xawaari ji ci la nettali xadisam am ñu wax leneen it waaw donte moom moomu am na ñu ko tontu waaw am na ñu ko doon bal darbatun min gawiyin daal di wax ni sawfa yalqa biha arrahmanu gadbaana waaw dóorub la koo xam ne daa bew waaw kon boobu daa bew boo xam ne dana ci lakk ca biir sawara tey dana ca dajeeg yàlla muy ak merum borom bi subhanahu wa taala borom xam-xam yi ak lenn ñi nga xam ne seen pas-pas rafet na noo tontu nañ way yooyu nga xam ne moom la Imraan way di tagg Abdurahman ibnu Muljim waaw kon day wane ni xawaari ji su fekkee borom bidaa bi wootewul ci bidaawam wala tuub na ca bidaa ba wala boog bidaa ba dafay araamal ci moom wax lu amut warees naa mën a jël xadisam riwaayatu an ahlil bidaa daal coow borom xam-xam yi moo xam muhaddisuun yi la wala usuliyuun yi bari na ci lool waaw ndax danañ jël seen xadis wala duñ ko jël al imam Malik daal bokkoon na ci nga xam ne moom siiw na ni moom daa araamal nettali ci boromi bidaa
am ñu ne lu tax mu nettali ci Daawud mi Daawud ibnul Xusayn am na ñu ne moom liñ ko tuumaal imam Malik da cee d'accord moo tax mu nettalil ko xadis waaye su gëmoon ni ci xawaari ji la bokk du ko nettalil xadis am na ñu wax loolu ne looloo tax mu nettalil ko waaye moom bokk gëmul ni moom ci xawaari ci la bokkoon Ibnu Hibbaan nee na moom ci la bokkoon waaye daawul wootee ci pas-pasam boobu nga xam ne pas-pas bu baaxul la moom mi nga faatu atum 100 ak fanweer ak juróom Imraan ibnu Xusayn nee na axbarani muxbirun am na ku ni ma moom waxul kan moo ko wax lu tax mu koy nëbb am na ci lenn ci muhaddisun yu ni Malik al imam Malik rahimahullah moo nëbbu kii nettali Imraan xam nga Malik moom Imraan kii kon Daawud ibnul Xusayn moo ko nettali Daawud nag daa di ni am na ku ni ma am na ñu ne Daawud waxoon na ko ki ko wax loolu waaye imam Malik moo bëggul tudd turam ndax kooku mooy Ikrima moom moo ko nettali mawla ibnu Abbas Ikrima sooy tiir ci téere tafsir yi da ngay gis ñu koy tudd lu bare bare borom xam-xamu tafsir la woon ku bari woon xam-xam dongab Abdullah ibnu Abbas la woon ci barbar yi la bokkoon Maghrib la jóge woon ku bari woon xam-xam taqoon ak ibnu Abbas lu mat ñeent fukki at wala boog jàng na lu mat parce que nee na daal moom sàkku na xam-xam lu mat ñeent fukki at yàgg na ak ibnu Abbas naam moom nettali na sax nee na daanaa toog ci buntu kër ibnu Abbas wala buntu néegam léeg-léeg am ku ñëw di laaj ma koy fatwa mu koy gàgganti te ibnu Abbas di dégg te daaw ko tere wane ne kon moom eggoon na foo xam ne mën naa fatwa Ikrima ku bari woon xam-xam la nee na ñi ànd ak ibnu Abbas moo ci ëppoon xam-xam ci wàllu tafsir te xam nga ne Abdullah ibnu Abbas li mu siye woon mooy tafsir allahumma allimhu ta'wil loolu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaanaloon moo tax nee na ñi gën a xam-xam-xamu tafsir ñi ko gën a jële ci ibnu Abbas mooy Ikrima waaye kii muy nëbb fii naa muxbiru ne Ikrima la tudd waaw Ikrima borom xam-xam bu mag la lees ciy nëbb lu teewoon mu ne haddasani Ikrima waaye moom neen da koo nëbb am ñu ne imam Malik moo bañ a tudd turam ndax Ikrima daa amoon jafe-jafe akub sëriñam Saïd ibnul Musayyab wala Saïd ibnul Musayyib ñoom ñaar yëpp lañ koy wax Saïd moomu moo ko Ikrima dañoo am fuñ jaar nee nañ looloo tax imam Malik nëbb tur wi am ñu ni déedéet imam Malik nëbbul tur wi waaye ki nëbb tur wi mooy Daawud ibnul Xusayn moom moo tuddul turu Ikrima mawla ibnu Abbas waaye Daawud lu tax muy bañ a tudd turu Ikrima ak Ikrima ni mu baree xam-xam ak ni mu doone woon kilifa ñu ne Daawud day bañ su ko tuddee imam Malik du jël xadiisam ndax imam Malik Ikrima moom it dañ koo tuumaaloon ni ci xawaari ji la bokk dañ ko tuumaaloon al imaamu Shafii sax nee na kunna nattaqi ahadisa Ikrima al imaamu Shafii nee na ñun dañ daa moytu xadis yi nga xam ne Ikrima ko nettali dañ ko daa moytu Ikrima tuumaal nañ moom it ak li mu amee xam-xam ni mu baree woon xam ni mu doone woon kilifa ak ñi ko taw seex ni mu bare ñi nga xam ne wax nañ ni xadisam lu mat a jël la borom xam-xam la woon ku ñu nangu xadisam la woon ànd ak loolu am na ñu ko tuumaal ba egg sax ci tuumaal ku tuuma ju rëy joo xam ne néew na ñu koy tuumaal ku mel ni moom mooy wax lu amut mooy alkadib fil xadis loolu ëpp na moo tax ibnu Abdul Bar al Maliki nga xam ne moo sharx Muwatta ibnu Abdul Bar nee na wax dëgg al imam Ikrima kenn du nangu waxi kenn ci moom ndax liñ ko waxal ñi ko waxal amuñ ci benn cëslaay andiwuñ ci jenn firnde ñun daal liñ jàpp mooy ci boroom xam-xam yu mag yi ci la bokk min jillatil ulama loolu la ibnu Abdul Bar loolu la ko seereel te loolu it wax dëgg la Ikrima boroom xam-xam bu mag la woon koo xam ne néewoon na ñu gis ku mel ni moom yaatoo xam-xam ni moom Ikrima mawla ibnu Abbas Ikrima moomu mawla ibnu Abbas moom moo nettali Imraan donte moom da koo nëbb fii daa nëbb turam fii Ikrima moomu nag nee nañ li tax Saïd ibnul Musayyab
tuumaaloon ko wax ju doy waar jooju mooy ay boroomi xam-xam léeg-léeg ñu fiirante waaw fiiraangeeg boroomi xam-xam rek la fiiraangeeg ñu tolloo ay maas ak maas toll ak maas moo tax sax boole boroom xam-xam yi dañ daa tere bokkoon na ci shahada yi nga xam ne duñ ko nangu ci atte bokk na ci seere yi ñu dul nangu mooy seerek boroom xam-xam ci moroomam moo xam ne ñoom ñaar dañoo nekk ay wujj waaw xam daal day mel ni dañu xaw a xëccoo loolu daana dal lenn ci boroom xam-xam yi xaw a wujje xaw a fiirante waaw li ñuy tudde ñun ci fii ki ñaan doomi soxna nee nañ li ko andi nag Ikrima dafa masa am ku ñëw ci moom daan ni ko daa am masala ma lay laaj Ikrima ni ko waxal mu ni ko koo xam ne daa nisir xam ngeen nisir daa nisir daal te lam nisir ni da koo bëgg a def loola ak mooy yàlla la waa nu muy def Ikrima ni ko ku nisir ak mooy yàlla waru ko war jëf waaw na ko bañ a def te kafaar bu mu ko def te kafaar waaw ndax mooy yàlla digalu ko kenn soo ko nisiree yow mi ko nisir yaay juum waaye bu mu tax nga def mooy yàlla waaw da ngay kafaara te bañ koo def waaja daal di dem ca Saïd ibnul Musayyib daal di ko koy laaj léeg-léeg nit ñi noonu la ñuy def dañuy ñëw ci ni kii laaj ko damaat ci kële laaj ko soo dee laaj te xam-xam rek tax ngay laaj te kii la ñuy laaj doy na la te boroom xam-xam la te nga doy loolam la wax waaye mu demaat Saïd wax ko ni ko dama lay laaju masala waa ku nisir loo xam ni da ak mooy yàlla la nu muy def waaw ci ni ñu nettalee sax waa ji Saïd la njëkk a laaj Saïd daan ni ko ku nisir ak mooy yàlla yit fal yafi bi nadrihi yufuuna bin nadri wa yaxaafuuna yawman kaana charruhu mustatira alquran tàgg na ñi nga xam ne dañuy wafaa bin nadri kon na nga wafaa sa nadru na nga ko def waaja dem ci Ikrima ni ne déedéet bu mu ko def na kafaara ñu ñëwaat ci Saïd ni ko Ikrima wedd na li nga waxoon da nee nañ daa war a kafaara da waaye waru koo jëf mu ne waxal leen Ikrima ni ko moom na boo wutul musiba dana ko dal ay yar dana ko dal ne su moytuwul ay yar dana tàng jépp ci ginnaawam ba mu waxee loolu Ikrima waaja mënoon na ko bañ a toxal waaye mu delluwaat ci Ikrima ni ko Saïd ibnul Musayyib nee na soo moytuwul sa fatwa yu day waar yi ngay fatwa des na la mës a duma mu ne loolu la wax mu ne ko waaw mu ne ko comme que yaa ma ko wax yow it li ma lay wax na nga fexe ba mu jot ci daal ni ko soo demee nee ko moom mi ngi may tëkku ci ni boo wëttu danañ ma duma waaye nu muy def ak koo xam ne moom duma nañ ko ba noppi de nee na moom li mu may tëkkoo moom def nañ ko ba pare te wax na dëgg Saïd ibnul Musayyib xam nga jamonoy Abdul Malik ibnu Marwan am na jamono moo nekkoon xalifatul muslimin ba mu demee ba mu yàgg mu ne ñaari doomam Walid ak Suleymaan ibnu Abdul Malik léegi nañ jaayanteeg ñoom nga xam ne ginnaawam ñoo koy remplacer ñoom ñooy doon xalifa daal di digal jullit ñépp ci fépp ñu jaayanteeg moom bañ egsee Madina wax ko Saïd ibnul Musayyib ni ko xalifa bi nee na nañ jaayanteeg doomam yi balaa faatu mu ni danaa seet ba xam danaa jaayante wala du ma jaayante ndax moom mooy xalifa bi faatoo nu ñuy jaayanteeg keneen nit ñi jaayante moom mu bañ a jaayante Hisham ku ñuy wax Hisham booba moo doonoon waalil Madina moo doonoon gouverneur ba foofu daal ni ko da nga jaayante mu ni ko du ma jaayante mu daal di koy génne ca pénc ma ca mbedd ma xool ba xam-xam bu toll noonu duma ko Saïd ibnul Musayyib danañ wax moom mooy kan kilifa la woon mooy ki nga xam ne dadaa fatwa jamonoy saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain moom baayam nee nañ ci saxaaba yi la bokkoon maamam bokk ci bari woon xam-xam am na ñuy wax ne Abdullah ibn Umar sax daana ko laaj te moom saxaabi yu la woon Saïd ibnul Musayyib nee na Hisham daal di koy dóor juróom benn fukki yar summi ko ci biti subhanallah loolee nag la Ikrima di junj ni ko moom mi ngi may
wax ni danañ ma mës a duma te moom duma nañ ko ba noppi daal di wax ne nee leen ko waa ki nisir su fekkee lam nisir ak mooy yàlla la su ne nañ ko def xanaa moom laaj leen ko ba xam ki nisir loolu mu nisir mooy yàlla la wala du mooy yàlla su ne mooy yàlla la naka lay dagana la ñu def ak mooy yàlla su ne du ak mooy yàlla it moom naka lay weddee lu yàlla ne mooy yàlla la mu naan du mooy yàlla kon moom waxam ji amul fu mu tege loolu nag ba ko Ikrima déggee mere ko wax jooju mu wax ni moom duma nañ ko ba noppi nangam def nañ ko te dañ te borom xam buur yi jamono yooyu dañoo doyoon waar donte loola ginnaaw ba ko Abdul Malik ibn Marwan yégee yónnee na ca naqarlu dal ca kaw Hisham mi nga xam ne moo ko defoon loolu mujjoon na moom sax ñu am luñ ko daa warlul ci keesu xilaafa gi weer bu dee wax nañ ni daana mat ñetti téeméeri dinaar donte moom daaw ko nangoo jël moom Saïd ibn Musayyib waaye Abdul Malik ibn Marwan jéglu woon na ko Hisham da koo xamul rek waaye Saïd ibn Musayyib noonu la meloon waaw moom am na benn bis Abdul Malik ibn Marwan daal di ñëw Madina daal di yabal kenn ci ñi nga xam ne ñoo ko jege woon ni ko demal ca jàkka ja nga xoolal ma ku fa nekk ci borom xam-xam yi nga wool ma ko ci muhaddisu ni mu ñëw seen Saïd ibn Musayyib ci biir jàkka di jàngale mu daal di koy ni nii moom mu toog na le waaye ji nga xam ne moom ci bëkk neegi buur bi la daal di koy junj ni ko kaay wuyu Saïd ibn Musayyib sëggaat ci ay dongam continué jàngale waaye jàpp ne gisu ko mu daal dem ba ci ginnaawam daal di koy wokk ci tànk bi ni ko yow xanaa gisoo bi ma lay kii mu ne ko gis naa la kay loo bëgg mu ne ko Abdul Malik ibn Marwan nee na nga wuy si mu ne ko ndax man la wax ni la demal wool ma Saïd mu ne ko déedéet waxul loolu de waaye dani ma soo demee ci jàkka ja koo fa fekk ci ñi nga xam ne dañuy nettali ne min muhaddis yi ñi nga xam ne dañu may nettali xadis nga wool ma ko mu ne ko bokkuma ci soo demee ne ko bokkuma ci mu demaat ni ko nee na ne Saïd ibn Musayyib laa fa fekk waaye nee na bokk ci mu ne sooy boo nga bakko waaw nga xam ne moom Abdul Malik xamoon na ko su doon mooma du ko dóor moo ko waaye Hisham moomee ko dóor wax dëgg ñàkk xam jikkoy Saïd ibn Musayyib daana wax naa ñun maamam xam nga xasan la tuddoon xasan yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg xasan mooy lu jafe ku jafe mbir nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na koo bëgg a soppi tur wa mu daal di gàntal waaw fekkoon koo tudd Sahl moom mu daal di gàntal daal ni ko Sahl kat mooy loo xam ne ku jóg joggi ko lu yomb moom ku jóg joggi ko nee na mu bàyyi ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko waaye nee na loolee ko yonent bi bëggoon a soppi tur wa day moo gënoon ci moom ndax jikko ja daa des ci moom nee na jikkoy xasan mooy ku jàgg ku bari bañ ku dëgër nee na loola moo ñu topp ba léegi Saïd nee na looloo leen topp ba léegi moo taxoon ñaare moom it moo xawoon a mel noonu ñi ngi xaw a guddal waaye Daawud ibnul Xuseyn moo nettali xadis bi jële ko ci Ikrima nag daa moo tax Saïd ibn Musayyib daana wax dongam bu ñu daa wax burd naa ko burd su ma faatoo ngalawaay bu ma waxal lu amut ni nga xamante ne noonu la Ikrima di waxale Ibnu Abbas lu amut xam muy tuumaal Ikrima ni day waxal Ibnu Abbas lu amut looloo tax ñiy tuumaal Ikrima di ko jam foofu lañ ko sukkandiku waaye wax dëgg Ikrima du ku ñuy jam ku baax ku sell la woon ku ñu war a nangu xadisam la moom Ikrima mawla Ibnu Abbas radiyallahu anhu Ikrima nee na jële nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu wax ni kaana yaqul Ibnu Abbas daana wax ni duluku shamsi ida faa al fayu nee na duluku shamsi suñ koy wax mooy nee na su ker gi delloo lan mooy su ker gi delloo xam nga jant bi su génnee ci penku di doog a génn ker gu gudday génn ker googu nag lu jant bi gën a jëm ci jëm sow rek ker gi day wàññeeku di wàññeeku daanaka ba jant bi ni mag ci digg asamaan si da ker gi daanaka day dem naaj bi tàng jër su weesoo digg asamaan si jëm sow nag ker gi day génnaat day tàmbalee génnaat di dellu siwaat
di bari lu mu gën a jëm sow rek kër gi gën a yokk nee na loolu mooy faa al fay mooy kër ga nga xam ne moo njëkkoon a génn ba mu yàgg mu dem dellu siwaat na c'est-à-dire weesu nañ zawal su zawal weesoo mooy digg bëccëg su weesoo ci la kër gi di génnaat naam nee na loolu mooy ida faa al fay loolu kon day wane ne Ibnu Abbas ni mu firee duluuku shams noonu la ko Abdullah ibnu Umar firee te moom mooy su zawal jotee faa al fay u nag day dem ba egg ca sow jant kon moom Ibnu Abbas ni mu ko firee mooy su zawal jotee mooy digg bëccëg ba weesu ba kere jant bi di sox loolu mooy duluuku shams nga xam duluuku shams kon su boobaa day boole tisbaar ak takkusaan naam wa xasaqul layl nag nee na xasaqul layl Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu nee na mooy ijtimaau layli wa zulma ijtimaau layli wa zulmatuhu mooy guddi gi dajaloo mooy guddi gi tàmbalee mat lëndëm gi tàmbalee ñëw nee na loolu la ñuy tuddee xasaqul layl wa zulmatuhu akuk lëndëmam waaw lëndëmu guddi gi kon aqimi salaata li duluki shams ila xasaqi layl day boole tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee moom la jóge ca xasaq gi mooy su lëndëm gi tàmbalee dugg si di yóbbu leer gi suy dugg si jant bi sona loolu fi la timis di jot lu mu gën a dem gee daa di jot wa qur'aan al fajr kon fajar rek moo ci beru moom noo tax alquran tuddal wa qur'aan al fajr doolu la ci fajar kon day mel ni salawaatul xams yi seeni waxtu aaya bi da koo xaw a junj aaya boobu da koo xaw a junj mu ñëwaat ci beneen xadis wala beneen bunt kon bunt bee da doon jàngale rek lan lañ jublu ci duluuku shams ak lan lañ jublu ci xasaqul layl duluuku shams mooy ñaari waxtu tisbaar ak takkusaan xasaqul layl mooy timis ak gee baabun jaamiul wuquut wala baabun jaamiun fi lwuquut bunt la boo xam ne day dajale day mel ni lu aju ci waxtu yi tudd na ci lu bari waaye am yeneen yu des mu bëgg koo dajale ci bunt bi mu ne xaddatani yaxya baayam lay wax yaxya laythi an malik an naafi an abdullah ibn umar silsilatu zahab waaw moom la imaam al Buxaari di wax ne mooy silsila bi gën a baax ci silsilatul ahadis anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ibnu umar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alladi tafuutuhu salaatul asr koo xam ne jullik takkusaan da koo faat jullik takkusaan da koo faat jullik takkusaan da koo faat kon day mel ni du julli yëpp la wax du julli yëpp de jullik takkusaan rek la wax am na ñu wax ne nag jullik takkusaan la wax waaye da cee jublu julli yëpp waaw da cee jublu julli yëpp am na ñu ne déedéet jullik takkusaan la ndax daa am ak jagle ndax moom mooy as-salaatul wusta salaatul wusta xaafidu ala salawaat wa salaatil wusta mooy takkusaan dafa màgg moo tax mu rëyal ku sàggan ba jullik takkusaan faat la nee na ku sàggan ba jullik takkusaan faat la ka annama wutira ahluhu kooku day mel ni musiba dal na ko ci ak njabootam ak alalam waaw musiba mi ko dal musibam ñàkk njabootam ak ñàkk alalam sax moo ko gën a rëy walan yatirakum amalakum waaw ba wutira mooy wàññeeku na ci moom ak njabootam dañoo wàññeeku mooy ak njabootam dañoo faat wala dañoo dem wala musiba da ko caa dal nee na kooku mooy ki nga xam ni daa faat takkusaan ndax loolu faat takkusaan rek la wala faat julli rek ñu ni julli rek la ci jublu ndax ñëw na ci beneen xadis boo xam ne tudd takkusaan waaw man faatatu salaa la wax koo xam ne julli faat na la sàggan nga ba mu faat la ñu ne asalaatu algoogu kat lim ci jublu mooy julli guñ xam nga te mooy julli takkusaan ala kulli xaal daal sàggan ba julli faat la musiba mu rëy rëy la waaye julli takkusaan kañ lay faat ndax muxtaar bi moom ci lay faate
wala day dem ba daruri ja jeex am na ñu wax ne faat gi day mooy muxtaar mi faat mooy isfiraar jot jant bi gel soo demee ba waxtu woowu te julli woo ko day yaa ku musiba mu rëy dal moo xam ne moo gën a woyof mu ñàkk ak njabootam ak alalam jëpp ñàkk njabootam ak alalam jëpp am ñu ne déedéet ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ku dab ab rakk njëkk jant bi so dab na takkusaan man adraka rak'atan qabla al-asr faqad adraka al-asr kon kay yonent bi nee na jot na takkusaan dab na takkusaan kon mënuñoo wax ni takkusaan faat na ko takkusaan mënu koo faat li fekk jant bi sowut ñu kon takkusaan bala laa faat mooy jant bi daa so mooy ku toog ba jant bi so te julliwul takkusaan la ci jublu waaw donte am na ñeneen ñoo xam nag dañoo wax ne lim ci jublu mooy ku toog ba muxtaarum takkusaan wees lii nag dañ ciy jàng ñàkk solo àdduna bari na lu ñuy gam-gamle jaamu yàlla yi ak àdduna day wane ne génn takkusaan rek moo gën lu nit ki mën a am ci alal ak njaboot parce que alal suñ koy wax ci àdduna suñ koy wax mooy alal ak njaboot innama amwalukum wa awlaadukum fitna àdduna daanaka alal la ak njaboot te nee na jenn takkusaan ju la raw day mel ni moom mooy àdduna joo ñàkk ku gën a woyof nga ñàkk àdduna lépp moo ko gën a woyof lii dañ ciy dégg borom xam-xam dañuy dégg ci xadis bi donte xadis la ci fiqh dañ ciy dégg ñàkk solok àdduna ndax genn julli rek su fekkee moo gën àdduna la ci biiram te moo ko gën fopp bari na yeneen xadis yu ñëw di gam-gamle àllaaxira ak àdduna comme ni mu ñëwee ci alquran ba tàyyi wane ne àdduna moom daanaka day mel ni lu naat loo xam ne da lay wor rek jékki-jékki rek naax saay àdduna bokk na ci ak ñàkk soloom gaaw a naax saay la mawdiu sawti ahadikum fi ljanna xayrun min addunia wa ma fiha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na luy tolloog fi sab yar di tege ci ab yar loo xam ne daanaka du weesu ab xasa nee na lu toll noonu ci àjjana day moo gën àdduna ak li ci biiram waaw la mawdiu sawti ahadikum fi ljanna xayrun min addunia wa ma fiha yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana misaal ñàkk solo ak àdduna nee na day mel ni nga jëloon sa baaraam bi samp ko ci géej yëkkati nee na soo yëkkatee lii des ci ndox mi di la tooyal nee na loolu moom suñ ko doon méngaleeg àllaaxira ak yi woo fa nekk day mel ni àdduna ji noonu la ca toll waaw lu ñàkk solo la par rapport ak xéewal ya nekk ëllëg yowmal xiyaam kon ab jullit daa war a xam ne jaamu yàlla dee su ko jënde dara ci àdduna ak àdduna ja nu mu mën a toll waaw jaamu yàlla dee su ko jënde dara ci àdduna moo tax xeebuk àdduna borom xam-xam ni di ci wax jamono ju nekk te loolu bokk na ci li koy firndeel mooy gaaw a jeexam waaw ak ñàkk a desam waaye tàkkusaan ji la rëcc soo xamul la muy peese ak la muy des la ci yàlla fàggul ëllëg yowmal xiyaam te loola nekk luy des ba faaw di nga xam ne moo gën àdduna ji nga xam ne moom ngay dabu ba julli gi di la faat ak julli ku mën a doon waaw waaye fii li tax imam Malik andi ko ci baabul awqaat ci waxtu mooy faatu julli kañ la tàkkusaan di faat moom la bëgg a junj moom kañ la tàkkusaan di faat dañ cee wuute waaye li gën a wér mooy faat lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax moom mooy su jant bi sowee te julli woo tàkkusaan bi dalil man adraka rakaatan qabla an taghruba ash-shams faqad adraka al-asr naam xadis boobu ibnu Umar moom moo ko nettali mu indiwaat beneen xadis boo xam ne Malik da koo nettali an Yaxya ibnu Saïd kenn la woon ci ñi nga xam ne ñoo jàngal imam Malik tuddoon nañ ko ci ginnaaw bu baax koo xam ne borom xam dëppoo nañ ci ne xadisam des koy nangu anna Umar ibn al-Khattab xadis bi xadis la munqati la ndax Yaxya ibnu Saïd fekk fi Umar ibn al-Khattab waaw fekk ko fi ba pare di nettali ci moom Yaxya ibnu Saïd ci waa Ansaar la bokkoon nee na Umar ibn al-Khattab day insarafa min salaati al-asr
dafa mas a julli tàkkusaan ba noppi bi mu jullee tàkkusaan ba dëpp fa laqiya rajulan mu dajeeg benn waay am na ñu nettali ne kam dajal Usmaan ibnu Affaan la waaye dañoo juum du Usmaan ibnu Affaan am na ñoo xam ne dañuy léeg-léeg xadis yi mën naa jaawaloo ci ñoom Usmaan ibnu Affaan qissaam ak Omar bu siiw la dafa mas a ñëw di julli si wala jullik ajjuma la fekk Omar du xutba mu yeex a ñëw ba Omar tàmbalee xutba Omar ni ko waa waxtu wi ngay julli si Usmaan mu ni ko moo ni day damaa dégg noddu gi rek jàpp doo ko julli mu ni ko ba jàpp sax nag wan ni ko da nga war sangu sax nga waroon a def parce que jullik ajjuma da ngay bisu ajjuma dañuy sang xaj na loola moo nax ñenn ñi bañ jàpp ne xissa boobu ak bii benn la waaye kii keneen la koo xam ne moom la Omar dajeel ginnaaw bu mu jullee ba noppi dëpp dajeeg moom waaye nekkul Usmaan ibn Affan am nañu ne kenn la woon ci waa Ansaar bokk ci bani Hadida waaw nee nañ bi ko Usmaan bi Omar dajeeg moom lam yashhad al asra fekk julliwul takkusaan wala fekkewul jullik takkusaan gi jullik mbooloo mi moom fekkewul daa julli ba noppi dëpp di dellu këram dajeeg waa ji xam naa moom it mu jëm si woon ci jàkka ji julli nañ ba noppi waaw fa qaala Omar maa xabasak waaye yow lu tey julli soo ci mbooloom lu tey nga julli si ci waxtu lu tey nga julli si ànd ak mbooloom maa xabasak lu la téye an salaati al asr ba jullee woo takkusaan fa dakara lahu rajulu udran nee na waaja wax aw layam waaw waxut nag wan lay la waaji wax waaye nee na dal waaji lay na ko ni ko nangam ak nangam moo ma tey julli moo tax julli gi raw ma te moo ni mi ngi doon ñëw sax da waaye mi ngi doon ñëw waaye looloo tax ñu julli ba noppi mu doog a ñëw fa dakara lahu rajulu udran fa qaala Omar tafafta Omar ni ko ci waxin daal lu bari raw na la ñàkk nga perte nga lu bari raw na la waaw loolu tatfiif mooy koo xam ne dafa wàññ xam nga am na ci alxuraan waylun lil mutaffifin am na ñu ne tatfiif liñ ci jublu mooy képp koo xam ne daa ëppal def na tatfiif ku wàññi it def na tatfiif loo xam ne daa war a toll nii nga ëppal ko nee na loolu tatfiif la ni ki noonu it soo ko wàññee tatfiif la waaw ñaar yëpp tatfiif te loolu aaya bi xaw na ko juñ waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaas yastawfu ñoom su fekkee ñoom la ñuy peeseel dañuy bëgg sax nga jox leen lépp wa ida kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun su fekkee ñoom ñooy peeseel ñeneen nag dañuy fexe ba nax leen ca peeseel ba lekk seen alal ñu ni loolu mooy tatfiif koo xam ne daal moom jamono ju nekk fa mu war a yem du fa yem benn day ëppal wala mu yeesal am ñu ne déedéet tatfiif moom li ñu ci jublu mooy yeesal rek yées lu yées mooy tafafta mooy yeesal nga mooy li nga waroon a def day defoo ko kon nee na loolu mooy tatfiif tafafta ñàkk nga lu bari de yow de la nga waroon a am lu bari rëcc na la ca mooy yeex gi nga yeex a julli yeex gi nga yeex ba jullik mbooloo mi faat la naam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nañ koo laaj jëf yi ban moo ci gën mu ne assalaatu fi waqtiha gée julli ca waxtu ginnaaw julli ca waxtu wa nag mooy julli ca jàkka ja mooy julli ak mbooloom jàkka ja loolu la ci jublu fi awwalil waqt julli ci njaalbeenu waxtu mooy julli ànd ak mbooloo moom jàkka ja ndax ñoom ñooy julli ca njaalbeenu waxtu wa kon Omar mu ànd ak li mu tudd ci ngànt day mel ni nangulu ko ngànt li waaw ndax su fekkoon nangu na ngànt li nit ki su amee ngànt dañ koy tuddal dañ koy bindal ci tuyaaba lu toll ni lañ ña nga xam ne amuñ ngànt jaamu yàlla gañ def lañ ca am ci tuyaaba lu ni toll lañ koy bindal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko nee na woon am na ñoo xam ne day yéen a ngi fii di jihaad ñoom ñu nekk Madina nekk fa te lu ngeen am ci tuyaaba rek am nañ lu ni toll bañ ko laajee waa ñoom lu tax ñu am tuyaaba ju am luñ ak ñun li ñu sonne ñu ngi nii di tayle sunuy bakkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xabasahumul uzr ngànt moo leen tee
kon ngànt kum téye su dee ngànt la lu sharia nangu la ndax ngànt kat de su ko wutal sa bopp ngànt sharia koy wutal nit ñun léeg-léeg danañuy jaawale loolu ñu bari dañ naan dama am ngànt te ngànt sharia koy définir sharia moo naan lii mooy ngànt waaw da ngay gis koo xam danaan waa yow lu tey nga waaye bi ñuy waxtu julli kat daa fekk mu doon wuyu téléphone loolu du ngànt parce que sharia da boole ko ci ngànt yi ngànt sharia mooy définir ne lii mooy ngànt moo tax waa ji bi mu waxee ngàntam day mel ni Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu nangulu ko ngàntam moo tax mu ne ko tafifta ak lu mën a xew daal ñàkk nga waaw yow daal lu rëy rëy rëcc na la te mooy ànd ak mbooloo mi julli tafifta kon loolu day jàngale rek ni waxtu ñu ngi koy wax sax di wax njaalbeen gi ak mujj gi waaye imam Malik dalaa bëgg junjal fii ni la ak lu mën a xew yow na ngay julli ci njaalbeenu waxtu wi ànd ak imam soo ko deful day ñàkk nga lu bare bare soo ko deful day yiwu rëy rëcc na la kon les jullit bi daa war a xër ci julli ci njaalbeenu waxtu wi ànd ak imam qaala yaxya mi ngi waxaat ba tey yaxya laysi qaala malik nee na man adraka al waqta wa huwa fi safar képp koo xam ne dab na waxtu julli dab na ko wala moom mu dab waxtu wi ñaar yépp mën naa nekk ak koo xam daal julli daa jot wa huwa fi safar fekk mi ngi tukki fa axara solata saahiyan aw naasiya mu yeex a julli moom bu njëkk suñ daa julli ñoom dañ daa war ay gileem wala ñuy dox seen waruwaay yoo xam ne da nga koy wàcc rek daal di julli day mel ni am na lu ma jël naam wa haddathani fa qaala yaxya qaala malik nee na yuqaalu li kulli cheyin wafaun wa tatfif malik day bëgg a firi li nga xam ne moom la Umar ibn al-Khattab wax waaji ni ko tafafta nee na malik nee na leen lu nekk rek am na wafa ak tatfif wafa gi mooy ëppal gi tatfif gi mooy manquel gi wala wafa mooy loo xam ne matal nga ko mu yem ca sëkk tatfif mooy loo xam da nga koo wàññi waaye fii li mu jubloo wax mooy wane ni wafa gi mooy benn mu ëppal wala mu yéesal waaw te kii nag daa yéesal parce que li mu waroon a def da koo def mooy daa gàttañ lu tatfif fii li mu ci jublu mooy ku gàttañ lu koo xam ne li mu waroon a def defu moo tax boroom xam-xam yi ak mag ñooñu as-salafu saalih daanañ yedd képp koo xam ne rek doonte la mu def sax su dee suñ jamono ji mën nañ ko tuddee lu rëyut ñoom da daa rëy ci ñoom lool koo xam ne waxtu julli da laa rëcc waaw waxtu julli déedéet jullig mbooloo mi sax du waxtu wi de waaye jullig mbooloo mi rek moo la rëcc ñoom loolu dañ ko daa jàppi musiba mu rëy a rëy waaw moo tax Omar di ko ci yërëm ni ko ak lu mën a xew daal ngant loo mën a tudd ñàkk nga rek yow daal gàttañ lu dal na la ndax yiwu rëy rëcc na la moo tax imam Malik wane ni tatfif nag mooy gàttañ lu la ci jublu xam naa day bëgg a wan ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a firee tatfif ëppal déedéet du firi ëppal waaye gàttañu lay firi mel ni loolu lay xaw a junj tatfif mooy gàttañ lu donte am na ñu ne moom mooy ëppal wala sa nee nañ mooy safaanub al adl mooy nekk ci digg bi mooy at tawassut mooy nekk ci digg bi ëppaloo yéesaloo loolu mooy as sunna loolu mooy la ñuy tudde sunna wala ñu koy tudde al adl mooy ki nekk ci digg bi soo ëppalee wala nga yeesal loolu mooy al bidaatu bidaa mooy nga dolli wala nga wàññi rek te amoo firnde loo xam ne amoo ci firnde mooy dolli nga ci wala wàññi nga ci wasat nag mooy ci digg bi ñu ne tatfif nag moom mooy safaan bi mooy nga ëppal wala nga yeesal lenn ci luxa bi ñu ne de tatfif moom rek mooy yeesal rek yeesal lay firi su dee fii nag ci dëgg-dëgg fii ci xadis bi moom yeesal la fii firi qaala xaddatani an malik wa xaddatani an malik nee na bàyyam yaxya laysi nettali na ko jële ci imam malik an yaxya bnu said doon nañ ko yaxya bnu said al ansari nee na ko kaana yaquul li mu wax léegi ci yaxya bnu said la ko jële woon
mu jële ko ci Omar donte xadis bi munqati la waaye xadis bi am na yeneen riwaaya yoo xam ne jokkale na ko loolu tuddoon nañ ko ci ginnaaw xadis la boo xam ne jokkaloo na ci yeneen riwaaya yi kon xadis la boo xam ne bu wér la waaw donte ci riwaaya bi imam Malik andi nettali bi imam Malik andi am na inqitaa mooy ñàkk a jokkaloo mooy raawi boo xam ne nettalikat boo xam ne kim nettali gisante wut ak moom waaw loolu dañ koy firee ni xadis bu baaxut la waaye xadis bi liy wane ni baax na am na yeneen xadis yoo xam ne jokkaloo gi am na fa te benn xadis bi la ñoo ko bokk wa xaddathani an Malik an Yaxya ibnu Saïd annahu kaana yaqul Yaxya ibnu Saïd nee na Malik nee na Yaxya ibnu Saïd daana wax na inna al musalli la yusalli salaata wa ma faatahu waqtuha nee na kii julli day dana julli goo xam ne waxtu waa weesagut waxtu wa weesut da waxtu wa génnut wala ma faatahu min waqtiha a'zam wa afdalu min ahlihi wa maali waaye nag la mu ñàkk moo gën la mu ñàkk day moo gën ci moom alalam ak waa këram lam ñàkk moo gën alalam ak waa këram waa lan la jubloo wax koo xam ne nee na waxtu wi faatu ko te lam ñàkk moo gën alalam lam ñàkkoon alalam ñàkkoon njabootam a ko gën ci moom lan la ci jublu mooy li mu wax léegi mooy koo xam ne daa julli si wut ba mbooloo mi julli wàcc ko xam nga ki mbooloo mi julli wàcc ko muy doog a ñëw wala mu ñëw ginnaaw mbooloo mi wala mu jullee këram ca ginnaaw bu mbooloo mi jullee ba noppi wala fekkewul julli mbooloo mi kooka mën naa am julli na ci biir waxtu wi waaye teewul Yaxya ibnu Saïd nee na li mu ñàkk day te mooy li mu ñàkk mooy lan ñàkk jullee ca mbooloo ma ca jàkka ja nee na loolee day mu ñàkkoon alalam ak njabootam ko gën a woyof naam wala ma faatahu min waqtiha a'zam wa afdal min ahlihi wa maali lii nag am na ñu nettali ni ginnaaw bu imam Malik nettalee am na Ibnul Qasim la ñu wax na ne Malik nee na woon wax ji daal àndu ci 100% dëpp àndu ci am na ñu nettali loolu am ñoo xam ne nee nañ déedéet loolu Malik waxu am na ñu ne Malik nee na àndu ci ñi ne nee nañ Malik àndu ci lan moo tax ndax dañuy wax ne comme que charia moom waxul ni waxtu wi ñàkk na julli gi faat na ko parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom koo xam ne julli da koo faat la waxoon ci xadis bale na ni ku julli faat nee na kooku ka annama wutira ahluhu wa maalu waaye ku julli faatut ba pare nga wax ci loolu kon day mel ni moom ci biir waxam daa wedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku julli faat la wax te moom nee na kii julli gi faatu ko waaye day mel ni koo xam ne musiba mi ko dal moo gën a woyof mu ñàkkoon njabootam ak waa këram kon day mel ni daal ci waxin day mel ni daa weddi waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne déedéet weddi wut waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te li mu waxit noonu la mënees na koo dégg moom li muy wax rek mooy ngëneel li mu ñàkk ngëneel li nga xam ne moo ko rëcc wax dëgg dabu woon ko ba dab ko moo su ko amoon moo gën ci moom mu ñàkk njabootam ñàkk alalam te loolu dëgg la waaw ngëneelul bi te loolu moom moo day dëppoog lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek ci salaatul asr ak ci leneen lu mën a doon waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar xayrun mimma talaat alayhi shams ñeenti baat yi moo gën adduna yooyu ay jaamu yàlla la ñeenti baat yooyu julli nag julli gi nga xam ne yàllaa ko farataal moo gën a màgg te moo gën addunaa ngi li ci biir addunaa ngi ci biir mooy say alal jeeg sa njaboot ak yu ni demee kon lii Yaxya wax lu wér la ki sàggan ba julli ji wut ca jàkka ja julli ji wut ca mbooloo ma ba mbooloo ma julli wàcc ko donte waxtu wi génnagul ñàkk na lu bari na yëg ni donte julli na yëg ni moom ñàkk na ngëneel lu baree bari te ngëneel li mooy fekkee julli mbooloo mi ndax moo gën ci jëf yi afdalul amal baada tawxid ginnaaw weetal yàlla li gën ci jëf yi mooy asalaatu fi waqtiha ñu ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatu fi waqtiha borom xam-xam yi mooy nga jullee ci jàkka ja ca mbooloo ma
yaxya waxaat ne qaala yaxya laysi qaala malik nee na malik nee na man adraka al waqt lii moo tax Muwatta yenn borom xam-xam yi xadis yi di wax ni du téerab xadis ndax malik da ci andi ay waxam yu bari di ci andi waxi saxaaba yi ak waxi taabi'un yi di ci leeral fiq moo tax ñenn ñi dañ ko jàppi téerab fiq waaw moo tax Ibn Hazm mu ngi koy lim daanaka limaalew ko wala boog mu andi ko ca mujj ga waaye wax dëgg téerab xadis la it nag donte làmboo na lu téere xadis yi làmbowut loo xam ne ay njariñ yu baree bari la te mooy fiq bi mu ciy tuddaale ci biir leeral yi mu am solo yi mu ciy tudd Malik nee na man adraka al waxta wa huwa fi safar nee na ku dab waxtu julli fekk mu nekk ci tukki fa axara salaata saahiyan nee na mu yeex a julli nag waaw saahiyan benn dafa juum wala da koo fàtte sahwu wan nisyan benn la am na ñu naan juum ak fàtte mooy andi juum am ñu ne déedéet sahwu mooy loo xam ne sa xel demu ci mësu cee dem nga juum te loo xam ne ak xam jiitoo ko nisyaan nag mooy njuumte loo xam ne ak xama ko jiitu nisyaan saa yu ñu ko waxee rek loo xamoon la xamatoo ko mais sahwu nag mën naa am ak xam jiitoo ko woon am na ñoo xam ne noonu lañ koy teqalee ñoom ñaar waaye ala kullin benn dafa fàtte wala daa juum ba julliwut waxtu wa xatta qadima ala ahlihi ba egsi na këram te boobu julli mi ngi ko fekk ci yoon wi muy tukki julliwut nag ba egsi këram imam Malik nee na ida qadima ala ahlihi wa huwa fi l waqt su fekkee daa egsi këram te fekk waxtu wi génnagut masalan takkusaan la jot ko ci yoon wi takkusaan gi jeexagut avant ñuy timis di jot wala avant njëkk jant bi di soo egsi na këram waaw te fekk booba waxtu wi jeexagut wa huwa fil waqt nee na lu muy def suy julli takkusaan nee na fal yusalli salaat al muqim na julli koo xam ne tukkiwut na julli ku tukkiwut muqim mooy koo xam ne tukkiwut waaw comme que bi ngay ñibbisee waxtu wi des na ba léegi kon moom yow sooy fay julli googu te du ñu fay sax day mel ni yaa ngi koy julli ci waxtu wi mooy na nga ko julli donte njaal beenu waxtu yi mi ngi la fekk ci tukki waaye mujj ko waxtu yi mi ngi la fekk ci dëkk bi kon yow sooy julli na nga julli ku nekk ci dëkk bi na nga ko julli ba mu mat sëkk su dee tisbaar la jullil ñeenti rakk su dee takkusaan ñeenti rakk ngay julli doo ko sañ a wàññi la bëgg a wax waaye nee na wa in kaana qadima wa qad zahaba al waqt nee na su fekkee bi muy egsi nag waxtu wees na takkusaan ci yoon wi la ko jotee waaye julliwul takkusaan ba bi muy egsi timis jot na nee na suy julli takkusaan su boobaa ndax da koy julli ñeenti rakk wala ñaar na ko julli kuy tukki ñaari rakk rek la koy julli waaw loolu la imam Malik wax fi nee na wa in qadima ala ahlihi wa huwa fi lwaqti fal yusalli salaata almuqim nee na wa in kaana qadima wa qad zahaba alwaqt nee na su fekkee bi muy egsi nag daa fekk waxtu wi dem na mooy waxtu wi génn na te waxoon na waxtu wi kañ lay génn nee na fal yusalli salaata almusaafir na julli ku nekk ci tukki kon julli ni mu la faate rek noonu lañ koy faye waaw nan la ñuy faye julli mooy ni mu la faate su fekkee bi mu lay faat da ngaa nekk ci tukki te waxtu wépp ci tukki la fekk kon soo koy fay donte bi nga koy fay egsi nga sa kër da nga koy fay mel ni kuy tukki waaye mën ngaa julli ñaar rakk rek bàyyi donte julli gi yow bi nga koy fay egsi nga waaye nag ba mu lay faat booba yaa ngi ci tukki kon léegi sooy julli ñaari rakk rek ngay julli waaye su fekkee nag bi mu lay jot booba yaa ngi ci yoon wi waaye njëkk waxtu wi génn egsi nga kon soo egsee nag da nga koy julli ñeent yu mat sëkk ndax day mel ni julli gi dalaa fekk nga nekk ci dëkk bi tukki woo waaw leer na loolu la imam Malik bëgg a wax fii nee na li annahu innama yaqdi mithla alladi kaana alayhi nee na julli dañ koy fayee nim la faat su la faatee fekk nga nekkoon ci tukki da nga koy fayu kuy tukki da nga koy julli kuy tukki ñaar rakkal su fekkee bi mu lay faat safaan bi daa am masalan yow da nga jóge fii takkusaan jot na waaye booba yow yaa ngi nekk muqim tukki woo defoo dara waaye julli woo takkusaan ba mu yàgg nga ni naa tukki nga jóg dem tukki te fekk julli woo takkusaan ba léegi dem ba ca tukki ba
nga bëgg a fay tàkkusaan kon su boobaa sooy fay tàkkusaan da nga koo war a julli ku mat sëkk ndax ba mu lay faat boobaa tukki woo defoo dara waaw loolu la bëgg a leeral fii qaala Malik alimam Malik nee na nag lii ma wax foo ko teg day mel ni dañ koo laaj foo ko teg mu ne wa hada al amru huwa alladi adraktu alayhi nnaas nee na lii laa fekk taabi'un yi di ko wax annaas ñi mu ci jublu mooy attaabi'un lii ci moom laa fekk taabi'un yi mooy ñi fekke woon saxaaba yi di ko wax kon ñi fekk woon saxaaba yi ci saxaaba yi lañ ko dégg ci lañ ko jàng nee na wa ahlal ilmi bi baladina adraktu alayhi nnaas wa ahlal ilmi ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi nii mooy taabi'un mooy ñi jànge ci taabi'un yi waaw ndax saxaaba yi ñoo jàng ci yonent bi taabi'un yi jàng ci saxaaba yi taabi'un jàng ci taabi'un yi kon lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge moo tax imam Malik daana wax lii lu bari ci Muwatta lii nag la ñuy tuddee amalu ahlil madina moom da ci daa sukkandiku loolu lañ daa tuddee amalu ahlil madina amalu ahlil madina boo xam ne nag al amalul qadim waxoon nañ ni borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni aw lay la loolu wuute wuñ ci ñoom ci al amalul mutaaxir la ñu wuute mooy jëfi waa madina yi nga xam ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ginnaaw kibaaru taabiin ginnaaw xulafaa rashidun la waaye li nga xam ne ci jamono yooya la ñu koy toxalante ba mu egsi ne na loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci ni mënees na koo jëfe moo tax imam Malik daan ne lii ma wax nii day moom mooy li nga xam ne moom la taabiun yi doon wax jële ko ci saxaaba yi ñun taabiun yi it jële ko ci taabiun yi kon mbir la moo xam ne mu wér la wa qaala Malik waxaat ni te lii lépp ci waxtu lépp da ngay gis ne li muy tudd lépp dafa am relation ak waxtu waaw julli gi nga xam ne dalaa faat fekk ngay tukki nga nekk ci tukki julli gi nga xam ne dalaa faat fekk yaa ngi ci dëkk bi yaa ngi kon nga ci tukki waaye egsi nga ci dëkk bi yooyu yëpp noo koy faye Malik nee na ashafaq boroom xam-xam yi dañoo wuute ci lan mooy shafaq waxoon nañ ni am nañu ne xonq lay firi mooy xonq yi nga xam ne su jant bi so te mi ngi nii di waaj a tàmbalee génn sax su jant bi so mooy génn ci asamaan si nga xam ne jeexeeti jant bi la yooyu la ñuy tudde shafaq am ñu ni déedéet yooyu su jàllee ba am na ak leer gu cay topp nee na leer googee moo tudd shafaq leer gi fi jant bi bàyyi ginnaaw bu duggee am na ñu ne loola mooy shafaq am na ñu ne shafaq mooy xonq yi am na ñu ne leer gi albayaad imam Malik nag day mel ni daa jéng ci ne ashafaq mooy alxumra ndax nee na leer googu kat ñuy wax dafi yàgg dana fi nekk ba diggu gudd gi wala ila sulusil layl te su fekkoon mu dem ci la waxtu gee di jote kon waxtu gee dana yéex a jot di kon li mu ci jublu mooy xonq yi nga xam ne moom su guddi gi gënee lëndam day daal di dem su ko defee su demee ba gisatuñ ko nag ñu ne waxtu gee jot na waaw nee na loolu mooy xonq yooyu loolu mooy ashafaq dëgg-dëgg nee na ashafaq alxumratu allati fi l maghrib nee na mooy xonq yi nga xam ne mooy ñëw jamono yi timis jamono bi jant bi di sox nga xam ne jant bee ko fii bàyyi nee na fa ida dahabat alxumra nee na su xonq yooyu jàllee su demee faqad wajabat salaatul isha julli gee jot na imam Malik mooy wax da wa xarajta min waqti al maghrib léegi génn nga ci waxtu timis kon moom fii dañuy leeral waxtu timis kañ lay jeex mooy su xonq yi demee ba nekkatul ci kaw asamaan si moo ne lii imam Malik wax day xaw naa wuuteeg li nga xam ne moom la ñuy fatwaa ci mazhab bi mazhabul imam Malik ci li mu wax boog fii ci Muwatta imam Malik dafa wane ni waxtu yépp amee njaalbeen amuk mujj noonu la ko timis amee timis xam nga waxtu yi ci xadisu Jibril jàngoon nañ ci fajar daa ñëw ci waxtu wu njëkk bi julli fajar ca beneen bés ba mu ñëw ca mujjug waxtu fajar tisbaar it noonu la def tàkkusaan noonu la def bi mu ñëwee ci timis moom wenn waxtu rek la ko limal mooy su jant bi sowee boroom xam-xam yi daan ni kon waxtu timis daa xat loolu moo andi ñu ni waxtu timis daa xat
daa xat set mooy waxtu yi fan la tàmbalee fan la jeexee ñu ne déedéet waxtu wi daal mi ngi ci nga waaj su fekkee sangu da laa war nga gaaw sangu wala su fekkee jàpp la nga daal di waaj jàpp ñëw xaar tuuti nit ñi ñëw lu man 4 minutes wala 7 minutes nee na ñu daal di liqaam julli suñ jullee ba noppi rek waxtu wa jeex xam ne waxtu timis daa xat loolu mooy li nga xam ne moom lañ siiwal day mel ne ci Cheikh Khalil ñoom suñu xaadim ñi moom la ñuy jàngale ci Cheikh Khalil moom it loolu la wax waaw waxtu timis daanaka mooy fi ngay waajale daal def jëf yi nga xam ne moo aju ci timis gi rek soo ci noppee waxtu wa jeex xam ne benn waxtu la waaw loolu moom mooy ma alayhi al fatwa Cheikh Khalil moom toujours loolu lay wax moom nit ñi daal nee na nit ñi dañuy ñëw laaj ko ni ko daal bindal ñu téere boo xam ne da nga ciy def li nga xam ne moom la ñuy gàggantee ci mazhab Imam Malik mu àndil leen loolu waaye li ñuy gàggantee léeg-léeg mën naa wuuteeg yeneen wax ci biir mazhab bi fii mazhab Imam Malik fii dafay wax ni waxtu timis mi ngi ci su jant bi sowee ci la timis di tàmbale waaye kañ lay jeex nee na da ngay xool ba xonq-xonq yi dem ba jeex takk ci la timis doog a jeex kon waxtu wi yaatu na noonu ñu ko xatale woon xatewul noonu kon day wane ne waxtu wi am na ak yaatu waaw doonul ni daa xat nga xam ni jëfi julli gi doo nga ci xaj déedéet loolu da wuute nag li Imam Malik wax fii te lii Imam Malik wax nii mooy waxi boroom xam-xam yu bari ci mazhab Imam Malik ni waxtu timis yaatu na ndax mi ngi tàmbalee ci sowu jant bi ba kera xonq-xonq yooyu di jeex tàkk ci kaw jaww ji ba gisatoo ci dara ba nga xam ni lëndëm gi dugg na su ko defee gee dooga jot day dem ba gee waaye doonul ni rek suñu jullee ba noppi rek waxtu wa jeex na déedéet kon loolu day tegtale ni léeg-léeg mazhab bi ñu fatwa loo xam ne wuute na ak li Imam Malik wax ci boppam waaw léeg-léeg ñu fatwa loo xam ne fatwa bi dana wuuteeg wala mu siiw ñu siiwal loo xam ne wuute na ak li Imam Malik waxal boppam jàngaleel ko boppam te li Imam Malik waxal boppam jàngaleel ko boppam xadisu Muslim nettali na ko waaw ndax xadisu Imam Muslim dafa wax ni waxtul maghrib mooy ila ghurubi shafaq leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu leer ci xadis boo xam ne mi ngi saxiix Muslim kon wane ni waxtul maghrib mooy su demee ba shafaq ci dugg xadis boobu kon mooy xadis bi nga xam ne moo mujj ci buntu boobu da andiwaat na beneen xadis mooy xadis Malik nee na wa xaddathani an Malik an Naafi anna Abdullah ibn Umar ughmiya alayhi ba léegi imam Malik mooy nettali jële ci Naafi sëriñam mu jële ci Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu nee na ughmiya alayhi moom Abdullah ibn Umar doomi Umar ibn al-Khattab la nee na mas naa am mu xëm fa dhahaba aqluhu xel mi dem falam yaqdi salaat nee na waaye julli googu fayu ko de kon koo xam ne sam xel daa dem ci biirug julli su xel mi dellu suwaatee ndax da nga fay wala doo fay loolu it am na relation waxtu wi ndax mën naa am bi sa xel miy dellu si fekk na waxtu wi jeexagut su boobaa da ngaa war a fay ndax yow xel mi bi muy dellu si waxtu wi génnagul su fekkee nag bi muy dellu si fekk na waxtu wi génn kon mooy rufi ankal qalam nit ki nga xam ne am xelam daa dem moo xam xel mi daa dem ndax ak ndof moo ko dikkal wala dafa xam kooku wàcce nañ ko jëf toggatuñ ko jëf kon kooku su waxtu wi de su xel mi dellu si waatee te fekk waxtu wa wees na wër ta fay kon day mel ni waxi Omar ji moom leeralut kañ la xel mi dellu si waat waaye nee na daal moom bi mu xamee fayut falam yaqdi salaa qaala Malik wax ne wa daaka fii ma nura wala fii ma nara am na ñu ne fii ma nara la am ñu ne fii ma nura nee na loolu day mooy li nga xam ne moom lañ ñu wan moom lañ ñu wax day mel ni imam Malik day sikk sàkk ba xam lii Abdullah ibn Umar a ko wax wala moo ko jëf nee na daal fii ma nura ci liñ ñu wan wallahu aalam
lii daal xaw ma ba xam noonu la amee wala amewul noonu parce que nee na li mu xam moom imam Malik nee na anna al waqta qad dahab wallahu aalamu anna al waqta qad dahab yàllaa xam ba xam bi muy xiqi booba waxtu wi wees na wala weesagut su fekkee fekk na waxtu wi wees loola kon ñàkk fayam gi du ñu jaaxal waaye nee na su fekkee waxtu wi weesagut mu xelam dellu siwaat kon moom su fayut danañu jaaxal fa amma man afaaqa fi lwaqti fa annahu yusalli imam Malik ni man daal li ma xam mooy képp koo xam ne sam xel daa dem moo xam da nga xam wala sa conscience dem na malaise dalaa dal wala dara dal na la ba nga xam ne sam xel dem na nee na su fekkee xel mi dellu siwaat na te waxtu wi jeexagul da ngaa war a julli googu da ngaa war a jàpp julli googu fa amma man afaaqa fi lwaqti fa innahu yusalli moom day julli waaye nag loolu su fekkee waxi Abdullah ibn Umar ji wala lii ko daloon yàlla dogal na moom fayut waaye daa fekk waxtu wa weesu su boobaa loolu mënees na ko dégg ndax kon day mel ni day bokk ci ñi nga xam ne rufia anhumul qalam ñi nga xam ne toggatuñ leen jëf ndax dañoo àndut ak seenum xel ndax dafa bokk ci charte yi ñu lay togge jëf mooy nga ànd ak sam xel demul waaye nag loolu incha allah des na ci gën a andilaat ak leeral ndax xel mu dem nag su dee nelaw a ko yóbbu moom loolu di tax julli ga wàcc la su fekkee sa mbirum bopp la koo xam ne daa naan lu yóbbum xelam kooku du tax julli ga wàcc ko waaye koo xam ne yàllaa ko teg ci dogalam men daa am xelam daa dem ndax daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo dof seenum xel daa sutante wala daa xam su boobaa moom kon day mel ni toggatuñ ko jëf ba kara xel mi di dellu siwaat kon dañuy yemale darsu bi foofu su ñu fi dajawaate ñu dikkaat ci baabu nawmu ani salaa insha allahu taala hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin